أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على الهادي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ñoo leen di nuyu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ziyaara bi nag Serigne Abdou Mbacké Gaye di ko ziyaara bu baax di ko ñaanal yàlla may ko wér gu yaram fiq aw fanam bu baax a baax mu gën ñoo gunge ba ci kanam. di ziyaara mboolem ñu nekk ci kippaangu gi muy Darou Gaye famille di sàkk ci ñoom ñaan di leen ñaanal fuñ toll. di ziyaare Serigne Babacar Gaye mi ànd muy Serigne Mbaye ñu àndal ci liggéey bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal ñu ak dégg defal ñu làmm ñu leer ba lépp loo xam ne ñoo ngi ko fii tont ñu mën koo jëriñoo ci barkeb Serigne Touba. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ngi ndax moom mën nay faral di def rek buy génnee azaka bu waxtu bu ko war a génnee jotee mu xool rek maanaam nattale daal war naa mën a génne nangam maanaam nangam war na fee nekk ci xaalis bi mel ni mu ni fukki million daal ci génne azaka loolu lay laaj ba xam ndax mën na koo defee noonu wala déet bañ koo régler daal xam naa bañ a régler place bi la ko wax. xam naa mbokk mi li ñu koy digal rek mooy ginnaaw azaka moom day xàq yoo xam ni boroom alal ji moomu ko maanaam xàq la yoo xam ni yàlla daf koo jagleel ay doomu aadama muy juróom-ñetti nit ñoo xam ni ñoom ñoo ko war a jëfandikoo te xàq jooju boo bañee nga jël ci xàqi kenn wala nga maanaam jël sa xàq yow jox ko keneen li nga war a def mooy nga régler place bi surtout nag boo dee ab commerçant boo xam ni maîtriser nga li ngay def ko mën ngaa jël sa temps nga régler ko ba xam li nga war a génne dëgg-dëgg ñaata la nga génne ko loolu moom mooy li gën ndax nattale gi mën naa tax xàq ji doo ko génne dam war a génne te booba xàq jooju buy jaxasoo si alal yaa ngi jël alal joo xam ni moom loo ko kon li gën daal mooy nga régler ba place bi ma nga xam ni fi nekk lépp ci alal xam ni mu toll génne ci azak wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dafa am mbokk yu nekk bitim réew yoo xam ni bu tabaski jotee dañuy faral di jël seeni gàtt di ko yóbbu ci béréb yi nga xam dañ fay lewatale ay gàtt maanaam dañ fay rendi gàtt. léegi nag loolu lay laaj ba xam ndax loolu dagan na ci jullit bi mu def ko ndax tabaski googu dana dagan wala déet. waaw xam nga dafa am ay réew yoo xam ni ñoom dafa am lu ñu organisé woo am na ci ñoom dañuy tere sax nga jël sa gàtt di ko rendi sa biir kër am na ci réew yu koy tere su ko defee dañuy organisé wu ñoom yóbbu ko ci benn béréb boo xam ni béréb booba dañ fay rendi ak jur. nga xam ne bu dul tabaski gi sax jur yooyu ñu fay rendi day doon jur goo xam ne moom la nit ñi jëfandikoo li ci am solo rek mooy ñoom nañ waggar ba fexe ba rendi gi ñu koy rendi mu respecté charte yi nga xam ni moom lañ bëgg ci kuy rendi te bokk na ca mooy nañ fexe ba rendi moom ci islaam ñu bëgg baat bi maanaam boli gi dagg ak ni ñu wooyee ñaari siddiit yi alwaddi jëy ni ñaari siddiit yi dagg nga xam ni loolu day dagg nga na mooy tax deret ju dee ji mën a génn bu baax ba pare bu ñu koy defit ñu wax bismillah maanaam tudd yàlla nga xam ne moom laa dina waggar ba yooyu yëpp dana ci am te du ñàkk sax ci béréb yooyu jullit ñi dafa nekk ñoom am na nu ñu organisé woo noo xam ni danañ mën a am lu mel noonu ba mën koo def su boobaa moom day gëstu ci loola waaye wutu jël ab gàttam rek daal di jox kenn koo xam ne xëy na du jullit te xamul sax sart yi nga xam ni moom lañu war a respecté ngir rendi ab gàtt mu di ko def kon loolu du
mën a dëppoog li nga xam ni moom la lislaam bëgg. donte ci tabaski sax dañuy taamu ki nga xam ni moom gàtt bi mu rendil ko boppam, waaye ginnaaw da ngaa nekk bitim réew te am na ci réew yoo xam ne dañuy tere nga koy def sa kër, loolu day am. su boobaa da ngay tënku ci loolu te fexe waggar rek ba buñ koy rendi mu respecté sart yi nga xam ni dana tax ñu mën a jëfandikoo ñam yi wallahu taala alam. waaw bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi lay laaj mu ni dafa am mbokk moo xam ni dafa nekk bitim réew mu denc soxna soo xam ni daal xam naa kitaab yi lañ koy jàpp, maanaam ñooñu téere yi. maanaam ñooñu téere ni mu ko waxee mooy benn day nekk ab juif wala mu nekk chrétien, maanaam chrétien lay nekk wala juif, maanaam daal ci diiney nasaraan lay bokk wala mu nekk ci diiney yahud. waaye nag moom ci biir laaj bi daa wax ni day mel ni daal loolu muy woote woo daa mel ni du sàmmonte ak seeni sart ñoom, ba tax muy sikki sàkk ci ak nekkam ci ñaari diine yooyu, benn ci ñaari diine yooyu noonu. léegi nag muy laaj ba xam te waaw nee na tamit nee na jéem na ko dugal ci islam daal ba sonn waaye dugal ci islam. muy laaj ba xam ban taxawaay daal la ci war a taxawee ci lu ko sharia di digal. maa liñ koy njëkk a wax daal mooy nit ki ne moom lislaam dafa daganal jullit bi mu denc soxna soo xam ni daa nekk nasraniya wala mu nekk yahudiya, maanaam ci diiney masiix ci lay bokk, muy almasixiya muy chrétianisme, wala mu bokk ci juda kii ñu ko def sax ci diine juif muy yahudiya. loolu moom lislaam daganal na ko ci ku góor gi ngir mu denc ñooña. bu fekkee ni moom bi mu koy denc moom am na ci lu ko leer ni ci benn ci diine yooyu la bokk, su boobaa mën na koo yor, continuer di ko yor, di ko jéem a dugal ci lislaam, waaye bu mu ko forcer, parce que diine ji moom kenn du ci forcer kenn, waaye da koy jéem a convaincre pour mu dugg ci biir diine ji. lu mu mën rek mu def ko ci lu baax, ci jëflante lu rafet, fexe mu dugg ci biir lislaam. ndax kat sart bi du ba ngeen doon dencante du sart bi nekkul rek mu dugg ci islaam wala nga wàcc ko, waaye nag loo ci mën def ko. dafa am ay sart nag yoo xam dañuy bëgg nit ki di ko sàmm bala moo dugg ci loolu. mooy booy dugg ci kooka dangaa war a sa xel dal ci ni moom boo ci duggee yow du la génne ci diine lislaam yi nga nekk yow dugal li ci jeneen diine. njaboot ga ngeen ci séntu moom du am pouvoir génne leen ci diine islaam di leen yóbbu ci diine jam bokk moom. boo ciy sikki sàkk rek wala ngay jàpp ni loolu war na caa mën a am, loolu dootu dagana ci yow ngay dugg ca sëy boobu. amaa nag boo demee ba am la leer ni nag ñaari diine yooyu amul benn bu mu ci bokk, maanaam amul benn bu mu ci bokk, nga am dem nga ba am ci lu la leer moom, su boobaa moom sëy bi dootul dagana ci. su boobaa dañ leen war a séparer, ndax dëgganul jullit bi di takk ku dul ñaar ñooñu nga xam ne bokkuñu ci diine lislaam, ñooñu rek lañ ko may. kon su boobaa bu mënta tuub dugg ci lislaam, bu boobaa da ngeen di séparé wu, ndax moom nekkul chrétien waaye nekkul juif, te jëlale naa nag mu nekk ab jullit. kon noonu daal mbir mi noonu la koy doxalee wallahu taala. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni dafa am ku faatu bàyyi fi soxna soo xam daal tollu diggante, léegi nag ñu bëgg koo miraas. léegi nag muy laaj ba xam doom jooju nga xam ni moo nekk ci biir bi yaayam ban cër la war a am ci miraas bi. waaw xam naa liñ koy tontu da mooy miraas moomu moom faaw ñu xaar ba doom ji juddu. li ko waral nag mooy dañ dul xam doom ji góor la wala jigéen la bàyyi xam ban cër lañ ko war a jox. même buñ ko xamoon sax jëfandikoo jumtukaay yu bees yi nga xam ni mën na laa wax doom ji góor la wala jigéen la, waaye dañ dul xam ba xam dana dund wala du dund. ndax du ko ku juddoogul moom wax dëgg yàlla kenn mënu koo joxub cër, ndax xamuñ sax ba xam dëmb bi dina mat wala du mat. xamuñu ba xam tamit góor la wala jigéen la. buñ ko xamoon sax xamuñu dana dund wala dund. kon daal
li ñu war a def daal mooy bàyyi ba doom ji juddu doom ji juddoo ñu xam góor la wala jigéen la bu fekk muy dundit nag ñu mën koo jox ab cër wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi day laaj mu ni daal dafa am mbokk moo xam ni dafa bëgg a yéeg ci yàlla waaw léegi nag muy laaj ba xam nan lay xamee ku yéeg ci yàlla ba mën a koo jox boppam ngir mu yéegale ko ci yàlla te moom it xam naa bëgg daa xam ku yéeg ci yàlla daal nu muy mel ku yéeg ci yàlla nu muy mel ak nan la koy xamee ni moom yéeg na ci yàlla. naa daal yéeg ci yàlla de moom loolu ci mbirum tasawuf la jëm ndax dañuy wax ni dafa nekk mbir moo xam ni ci wàllu ruux la aju ci lay feeñ ci ruux te mooy nga sottal dëgg-dëgg sa jigee gi yoo jigee yàlla subhanahu wa taala di dund ci topp yàlla foo mën a toll. moo tax dañuy wax ni yoon yu bari lañu ko ahlu tasawuf di jaare ay yoon yu bari la yoo xam ne moom lañ koy jaare amul wenn yoon rek ñuy jaar waaye bokk na ci li ñuy feeñee nag ñu ko koy xamee mooy ak gëm yàlla moo koy lal ak jaamu yàlla gu sax dàkk ak xalaat suñ boroom ak maanaam xalaat goo xam ne danga koy tënk ci li yàlla sàkk muy mbindeefam yi ak di jëf-jëf ju baax foo toll ak am jikko ju rafet a rafet ak di sikkar di tudd yàlla muy zikrullahi ak di ñaan def ay ñaan yu bare bari loolu daal képp koo xam ne sax nga ci dàkk nekk ca rek loolu dina la yeggale ci yàlla subhanahu wa taala. kon nee naa la yoon wi bi ci jiitu mooy li nga xam ne mooy fondement bi mooy gëm yàlla mooy nga saxal ni yàlla kenn la te mboolem melokaanam yépp nga saxal ko turam yépp nga saxal ko bu ci topp mooy ngay jaamu yàlla julli woor joxe azaka añ màkka bépp jaamu yàlla boo xam ni dina jégal nit ki yàlla subhanahu wa taala nga sax ca dàkk di naafila yu bare bari ak di xalaat mbindeefi yàlla yi ak di settantal kéemtaanam yi ci monde bi ak lépp ak sa jëmm yow sa bopp ni la yàlla sàkkee doomu aadama ni ko yàlla bindee ak jëf ju baax joo xam ni da cay sax waaye séntu ci gërëmul yàlla subhanahu wa taala ci ay jëfam ak ay waxam ak mu melakaanam ak jikko yu rafet yoo xam ne day feeñ ci jëflante ma nit ñi jëflante bu rafet ànd ak dëggu ànd ak kóolute nga xam ni lépp dañ koy wóolu ànd ak yërmaande ak mbooleem jikko yi nga xam ne dañ koo sopp yi tax loolu dina tax nit ki mën a xam yàlla subhanahu wa taala ak tudd yàlla tamit wax naa ko ci sa xol ak sa làmmiñ foo mën a toll mooy zikrullahi ak awraad yi nga xam ni dañ koy def loolu dina tax nit ki yegg ci yàlla ak di ñaan yàlla subhanahu wa taala foo mën a toll di toroxlu ci kanamam saa su nekk. bokk na ci mandarga yi nag yi wane ni nit ki yegg na ci yàlla moom la ñuy wax raaxatul qalbi wa tumaninatu maanaam nit ki day am xol bu dal boo xam ni fu mu toll du firfiri maanaam day am ak dal goo xam ni da ko yëg ci xolam di yëg xalaawatul iman maanaam neexaayu gëm yàlla da koy yëg ci boppam wax day doon loo xam nit ki ci boppam moo ko mën a décrire boppam ki koy dund moo ko mën a décrire boppam dëgg-dëgg nan la mel moo ko mën a melal daal boppam dëgg-dëgg day yëg ak dal fu mu mën a toll ci te du perturbé wu du am stress yëpp du ko am te day am dolli ku gëm yàlla fu mu mën a toll dolli ku gëm yàlla fu mu mën a toll da koy am waaye melokaanam it comportement am fu mu toll ci jaamu yàlla yi muy def ci jëflante yi muy jëflante nit ñi ci wattandiku gu muy wattandiku mboolem bàkkaar yi da cay feeñ du ko jige mukk waaw ba pare day yëg ak bëgg yàlla subhanahu wa taala ci boppam sopp gu muy sopp yàlla ak yonentam ak képp koo xam ne rek da ngay topp yàlla
dalay sopp ak gërëm gu muy gërëm ndogal yàlla lu yàlla dogal rek da koy daal di gërëm du ci am dara lu koy ci metti wala leen yooyu daal bokk na ci tax ñu xam ni nit ki xam ni moom yegg na ci yàlla subhaanahu wa taala day bunt boo xam ne rek ci tasawuf la jëm daanaka lu nit ki di yëg lay doon ak lu muy dund wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni moom bu fajar jotee day julli fajar këram daal di jóge foofu dem ci jàkka ja léegi nag waaye buy egsi nag moom waxtu suba bi jotagul léegi nag muy laaj ba xam day taxaw ci biti jàkka ji xaar waxtu wi jot wala day dugg ci biir jàkka ji bu duggee ci biir jàkka ji tamit ndax dina def tahiyatul masjid maanaam julli ñaar rakka ngir nuyu jàkka ji wala déet. waaw xam naa liñ koy wax de moom mooy ñaar yëpp bu mu ci def baax na maanaam su ko neexee bu ñëwee mën naa toog ci biti jàkka ji ba waxtu julli jot mu dugg su ko neexee mën naa dugg ci biir jàkka ji waaye bu duggee ci biir jàkka ji nag moom ginnaaw waxtu ñi naafila la maanaam terewuñ ko fi naafila moom day julli tahiyatul masjid lay def day julli ñaar rakka ngir nuyu jàkka ji loolu lay def. léegi nag bu ñu ko doon tànnaloo nag ñun dañ koy tànnaloo nag bu mujj bi mooy mu dugg ci biir jàkka ji julli ñaar rakka ndax naafila googu ngay naafila yàlla ci bindal ay tuyaaba ba pare mën ngaa nekk ci biir jàkka ji di tudd yàlla ak zikar ba kera waxtu julli wi di jot wallahu taala alam. bismillahi rahmaani rahim mbokk mi day laaj mu ni ndax nit ki bu fekkee day jëf joo xam ni ngistal la ci jublu waaye nag jëf ju baax la daal waaye nag li ciy jubli ngistal rek bëgg nit ñi tagg ko ci wala yu mel noonu mu ni ndax ku ko roy ci jëf joojee moom mii doon ngistal ndax dina am ca tuyaaba ja wala déet. dañuy wax ni ngistal moom day jëf joo xam ni day mbir moo xam day yàq jëf képp ku koy def rek sa jëf jooju baaxatul maanaam kenn du ko considéré doo ci am tuyaaba bépp jëf joo xam doo ci mën a am tuyaaba nag maanaam cosaan li moo baaxul moo tax yow it ku la ca roy it yow doo ci mën a am tuyaaba ci misaal rek mi ngi mel ni rek koo xam ni dangaa liggéey alal ju dëgganul alal jooju xam nga dëgganul ci yow kon boo ko joxee keneen kooku mën na koo jëriñoo waaye yow moom doo ci am tuyaaba misaal mi noonu la mel rek kon kooku mënut a am tuyaaba ci li muy def ndax ngistal day yàq jëf te jëfam jooju yàqu na ba pare waaye am naa nag kay roy ca moom kooku moom la muy def bu fekkee yàlla rek moo tax da koo sellal kooku moom dina am tuyaaba ca jëfam jooju wallahu taala alam. waaw jërëjëf jëf kon ñoo ngi sant bu baax di gërëmati rek mbokk yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun saa su nekk ci waxtu wi ak ñi nga xam ni ñooy yónnee laaj yi di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla rek mu fay leen ay tuyaab yu bare ci liggéeyub lislaam bi. xam naa di jégalu mbokk yi nag bu baax a baax mel na ni léeg-léeg am na vocal yoo xam ne seen a leer li ko sabab nag ma xam naa téléphone bi moo xaw a sant kar rek xam naa xaw na mu tuuti rek waaw ci xam naa baaful bi léegi ak yooyu noonu waaye nag du suñu coobare daal te yoruma ay casquette nag xam naa jombul am ñoom leen jàpp ne damaa yor ay casque waaye du yoruma ay casque téléphone bi moo xaw a tuuti rek kon di sant bu baax rek di gërëm ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di sàkku ci ñoom ñaan di ñaan yàlla mu nangu ñaan yëpp rek ñu fekk waat ko te lépp loo xam ne rek jub na ci ñoo xam ne suñu borom moo ko bëggee noonu lu ci dëng rek ñu xam ni matadik doomu aadama la waaye liñ ci bëggoon rek mooy defar ak yiwénal moo tax na jóg di sant mbokk yëpp rek wasalaamullahi aleykum wa rahmatun minhu wa barakatu